waaw Ibrahima liggéey bi de bu ñu xëyee suba ñëpp dañu ko organiser kenn ku si nekk la nga war a def nga def ko duñ ci xaar kenn dañuy commencer ku ñëw tamit dag ñu si fekk ndax boo nekkee ci mbir mu nekk surtout mu nekk liggéey Serigne Touba yaakaar naa dañ see war a def si kéemtalaay kàttan amu xaarante ndax ñu ngi naan sëñ bi amu tànk ginnaaw tànk kanam la am lépp loo def si bésam bi rek moom moo la koy fay kon bu liy amee lu mel ni ñu ñëpp dañu organiser wu ñu nag suñu mbokk soxna yëpp teel nañoo ñëw wax dëgg yàlla liggéey bi teel a pare ñu sant nañ si yàlla daal bu baax lépp lu si bëggoon daal jaar na yoon daal ñu ngi sant bu baax. waaw kay jërëjëf soxna Diarra moom mi nga xam ne moom mooy jëriñ soxna yi wax dëgg yàlla lépp lu fi jag rek ñoom la wax dëgg yàlla kon soxna Penda Mouride événement maa lay ziare bu baax di la ñaanal xéewal ak tawfeex sigil tuuti soxna Penda bëgg nañu xam liggéey bi fii nii naam yéen ñi nga xam ne yéenay soxna yi naka ngeen ci taxawee. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi ziar mbooloo mi yëpp di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal Khalifa Baye Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér sant nañ nag bu baax a baax ndax Serigne Touba rek moo tax ñuy liggéey tey ñun ay ndaw lañ bu ñu gisee ñuy liggéey Serigne Touba dañ cee war a sóobu def ci suñu ñaq def ci suñu alal kon nag man dama naan ndaw ñi rek nañ ñëw takk laxasaayu liggéeyal Serigne Touba ndax moo fi des ci liggéey sant nañ na bu baax ndax bëccëg gi ambiance bi neex na góor yàlla yi ñëw te wax dëgg yàlla seetaanoo ñu benn yoon ndax bu leen neexoon ne ñi ay tout tànk lañ tey jii duñu ànd ak ñoom waaye defoo leen ko ndax ku mel ni suñ jëriñ sëñ Saliou Seck mi ngi ñuy soññ bu baax a baax ku mel ni sëñ Ablaye Niang tamit moom tamit seetaanuñu benn yoon di leen ñaanal yàlla bàyyi leen suñ kanam ngeen tettoñu ba ci kanam ak kanam ak kanam ndax man jàpp naa lii mooy àdduna ndax tey jii soirée yaa ngi fi sabar yaa ngi fi tey jii ñun bu ñu neexoon def ni comme suñuy moroom takk suñuy tubay soo suñuy dàll bu dimanche jotee ñu ne ñooy dem soirée waaye defuñu ko bu dimanche jotee ñun 5 heures fu mu jotee suñu programme yëpp dañ koy bàyyi muy daayira te jàpp naa ne Serigne Touba moom defal nañu ñun ñoo ko deseel te liñ ko deseel la mooy te lan lañ ko war a mën a fayee muy jàpp ci xasida yi liggéeyal ko ndax bu ñu xoolee sëñ Mountakha rek mbégte mi moom jàpp naa ne mbégte mi fépp la ndax sëñ Mountakha rek dafa wane loo xamante ne tey jii képp kuy murit waxuma murit sax waaye képp kuy jullit war ngaa jàpp ne liggéey bee fi des liggéey bi moo fi des ndax tey jii maanikat bi sax yàlla na ma yàlla baax war ma ko wax waaye tey jii dangay romb kenn day naan ba ne tat waaye boo ko laal dinaan jërëjëf Serigne Touba wala jërëjëf Mame Cheikh Ibrahima Fall tey bu ñu xoolee Mame Cheikh Ibrahima Fall li mu liggéey Serigne Touba tey moo ko may lii waaw kon nag ñu sant nañ bu baax a baax di sant tamit suñu wayjur yi ndax tey jii buñ demee tey jii ba am sañ-sañ pour mën a laxasaayu nekk ci daayira yi laxasaay di liggéey Serigne Touba te ci suñu wayjur yi lañ ko gisee ndax buñ leen gisoon ñu nekk ci leneen tamit ñun tamit bu ñu màggee dañuy nekk ci leneen waaye wax dëgg yàlla teeta nañ ñu loo xamante ni ci liggéey Serigne Touba la kon loolu rek moo fi des ci liggéey sant nañ bu baax gërëm nañ leen kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax di ziar tamit soxna Diarra mii ndax tey jii bu ko neexoon ne samay morom dong laa jiite duma leen wax ne leen def leen lii ak lii waaye tey jii moom dafa oyofam moo tax tey man ma sañ koo ñemee di dugganteeg ma ak soxna muslim yi seetaanuñ ma benn yoon en tout cas daal man daal li ma mën a wax kontaan naa yàlla leen fi yàlla bàyyi. jërëjëf xam naa da ngaa daanu jërëjëf kon dama ñëw ci ki nga xam ne moom mooy soxna Musli dëgg yàlla soxna Musli maa ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm soxna Musli liggéey bi noo ko gisee. tout d'abord maa ngi leen di ziar di jox ku nekk wàccuwaayam a liggéey bi moom macha allah di sant sama jëwriñ yi ak sama mag yi presque ñoom wax nañ lépp sax waruma woon sax waxaat liggéey bi moom macha allah am suñu yaay booy yu baax yuñ fi fekk ñu taxawuñu lool sax si liggéey bi presque liggéey moom sonnuñ defuñ dara man mi sax damaa jàngi woon waaye ba ma ñëwee damaa fekk ñoom ñëpp def lépp macha allah xanaa di kontaan rek ba amuñu dara si ñuy wax sax. macha allah soxna Musli tey waañ bi ni mu demee parce que dëgg yàlla soos yi xewli toorkala moom soxna Musli maanaam toog kii bi nu mu demee woon affaire bi. ah xanaa suñu loxo jëwriñ bi rek xam nga moom lépp si moom la jaar moom macha allah moom loxo baay toorkala rek macha allah ndeysaan xanaa di jàppalante ak suñu yaay booy yu baax yi ñu fi fekk rek macha allah.
waaw kay jërëjëf kon ñooñu ngeen gis ñoom ñooy soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara waa Kër Sëñ Massamba wax dëgg yàlla jàpp ci liggéey bi seetaanuñu benn yoon ci suba ba léegi ñu ngi fi dañoo woor waaye gis nga maanaam coono gi yëpp ñu wax dëgg yàlla ñu ngi koy daj pour rek bis bi jag kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm soxna Jaara bi nga xam ne mooy seen jëwriñ di gërëm ñëpp di leen siyaare bu baax a baax kon c'est le bon c'est déjà bon